maa ngi ñaan saa borom ayal loolu amiin amiin هذا جاب من رمل الأرض وقتلات الماء بعد لما أطلع كان صابرا قالوا كي ينزل خمسة لا تقنط الشكر التلوث النووي كلنا الماء جاي ودكم في السوق خمسة جابوا mu dëkkoo dootu ko ci seen ak ci arwaay te faagu li ci biir loolu nag saa borom nangul mu esteet yi ak jëf yi ak xalaat yi ak yéene yi su nekk nag mu defal lu ci aw jiw mu lim noonu damay baado yi mu lim wala lañ ci jéggalu mboolem su nekk bàyyi wala ñu bëgg li bi merci yaatu naa xam maa ngi ñaan saa borom nangu na sant kanam yokkal nu nag ak sant day yegg day xel xalaat bi am na njëriñ tey ëllëg yokkal lu wërsëg nga xalaalan tey ban lay doon amiin amiin saa borom ci nam ko topp amiin إيمانه بدأ الله عملكم ورسوله الحمد لله آمين آمين